xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Ibrahima Sall di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb convoqué woon nañ ko ci biir division des investigations criminelles bu réewu Sénégal jëmale ko ci coowal Fulbert Sambou ak Didier Badji bi. lu sabab nag kookee di Ibrahima Sall ñu convoqué ko woon démb ci biir dig moom mooy que ne ci coowal Fulbert Sambou Didier Badji bi da cee yàgg yëkkati ay kàddu di ko si jëmale te si li ni mel kookee di Ibrahima Sall da doon wax que ne ci bés bi nga xam ne moom la Fulbert Sambou ak Didier Badji daal di disparaître mystérieusement ci réewu Sénégal ne ñi leen doon wër dañ leen a jéemoon a géolocaliser ba sonn waaye mënuñ woon leen a jot nee nag si li ni mel ñi leen doon wër dañoo demoon daal di seeti benn xaritu Didier Badji te ne xaritu Didier Badji boobee moom moo owoon Didier Badji daal di koy jot ne ginnaaw li ni mel lañ géolocaliser kookee di Didier Badji te ne ci waxtu boobee moom ak Fulbert Sambou ñoom ñoo àndoon ne li ni mel nag moom moo sababoon ñi leen doon wër xamoon fu ñu nekk ba daal di jël akub jëf daal di koy teg seen jëmm. te kookee di Ibrahima Sall bi doon yëkkati kàddu yooyee da doon wax que ne am na ay preuve yi nga xam ne ñoom ñooy firndeel kàddu yooyee mi doon yëkkati li ni mel nag moom moo sabab procureur bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal te buy Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru daal di convoqué kookee di Ibrahima Sall jëmale ko ci coowal Fulbert Sambou ak Didier Badji bi waaye nag kookee di Ibrahima Sall démb ginnaaw bañ ko dégloo foofee ca dikk mujj nañ ko woon a bàyyi mu daal di mujjee dem ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.